te dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi te ñu bëri dañ leen ciy nax te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client boo ma na ma damaa laa bëgg a ju weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajum faju ma defal kooku mu woo ma di ma sant te man mii toog la ki may dégg foo mën a nekk moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk Sénégal nga yàgg cee ñaanlu yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg na la yàlla natu koy woo ma téléphone billahi la may def dama koy def léegi loolu taw feexe gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa ñu bëri xam nañ ko bu ma ko toon ñoo xam ko fekk fa ñu bëri ñoo xam dañu noonu kooku nopp rek liggéeyam lu ci bëri nag laa wax ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen ñu jàpp ne damay noblu ci taman xam-xam ba ma yitteel ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo ji képp ku may dégg ak koo mën a doon da ngaa bëgg ci wàllum nopp ñëwal ci man ma dimbali ko. jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar mbokk ñu amaan mbégte tey ñu teew fii Géejawaay kër Lac de Guiers numéro 2 jël ci ko nag ginnaaw bi mu demee fële nga xam ne mooy sa Côte d'Ivoire ba ñibbisi jàkkaarloom ak Ada Fass wala présentation parce que combat bi yaakaar naa ne yeggagul CNG waaye taxaw na ci structure Gaston Production keroog nag signature ba yaakaar naa ne wala présentation bi gis ngeen ni mu demee bu fekkee ne topp na Ada Fass coow la mën naa des fële nga xam ne mooy Côte d'Ivoire wala mu ñëw fii ci réew mi parce que yaakaar naa ne Ada jóg na fekk ko fi mu taxaw mu grillé ko ban jóg ba jàppante jot fa am mais nag mu dawal affaire grand frère comme que moo maye sens ki nga xam ne mooy Ada Fass dinañ ko bisaas nag jàkkaarloo bi ndax day demewaat noonu wala du demewaat noonu loolu lépp dina leer tey dinañ ko laaj aussi tamit ci combat Reug Reug ak Boy Niang numéro 2 parce que kenn ku ne xam na ne bëri na ak Boy Niang numéro 2 am ndam si kawam te aussi tamit ñi ngi doon wax combat am ak Reug Reug ba xam nan la gisee combat boobu maa ngi lay nuyu bu baax a baax champion bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi. waaw moo doon tam maa ngi lay fay di nuyu képp kuy seetaan site bi. di nuyu waa axlu lamb bu baax a baax a baax di nuyu tamit samay fans fépp fu ñu mënti nekk ci kër àdduna di nuyu waa Géejawaay waa Fimich waa Daaru Salaam cité bi ma dëkk nuyu sam papa yi fi nekk ñëpp bàyyiwuma kenn di ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed nuyu sam fans yëpp képp kuy bëggee Lac de Guiers 2 ñu ngi lay bëggee baax a baax a baax ci barke alxuraan kay macha allah naka voyage bi keroog. waaw alhamdulilah ça s'est bien passé parce que tey dem nañ fii ba Côte d'Ivoire xam la lañ doon ñaan yàlla jàmm xam la dem nañ ci jàmm ñibbisi nañ ci jàmm alhamdulilah waaw di nuyu waa Côte d'Ivoire baax a baax a baax di nuyu sama mafia bi fa nekk di nuyu président yaa ngi dégg monsieur le maire tamit ñu ngi koy nuyu baax a baax di nuyu Niass ak képp koo xamante ne taxawu na ma ba ma ñëwee ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla na la yàlla yokk sama fans yi nekk marché bi ñëpp bi ñëpp nga demoon vidéo yi mu doon gis wala fan la. waaw foofu la Treichville la ci marché bi foofu noonu xam nga tey mënoo ñëw Côte d'Ivoire dugg ba génn te demoo béggee ñi nga xamante ne ñu ngi sonn si yow di werante yi ndax xam nga moo tax ñu ne kut ko kut balaa ñuy génn waaw dinañ dem ziar leen jéggul leen ci coono nga xam ñu ngi koy daj ci ñun qu'importe ak mbër mu ñu mënta àndal ñoom loolu rek coono la xam nga ñaana leen yàlla guddal seen fan ba xéwal gu ñu fay ñaan yàlla defal na ko ba ñibbiwaat seen réew. macha allah waaw. xalaatoon nga ne am nga fa supporter yu toll noonu ci Côte d'Ivoire. waaw xam nga mënuma ne am naa fa li tànk teguma fa sama tànk man ba ma fa tegee sama tànk laa ne kon am na ñoo xamante ne ñu ngi béggee Lac de Guiers numéro 2 nekk foofu ci Côte d'Ivoire. yaa ngi dégg di am mbégte bu baax a baax ci ñëpp nag. ñëpp ñoo xamante ne sénégalais nga ak képp koo xamante ne yaa ngi foofu doon nekk ci goxu dëkk boobu noonu. nekk Ivoirien ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla taxaw. yàlla jàppale la ci barke Seydina Mohamed di la na kontaan naa ci ñoom trop nag vraiment. waaw accueillir bi ñu ma accueillir xam nga yëkkati seen i mbir jox ma. yaa ngi dégg am naa fa adversaire sax. tam benn copain bu fa nekk ndeysaan maa ngi ko fekk foofu ci bitig bi foofu noonu di ko tooñ. yaa ngi dégg maa ngi leen di ñaanal baax a baax daal yàlla na yàlla taxaw ci lépp waaw. macha allah vol bi ñuy dem tooñante bi ak bi ñu àggee aussi tamit mu mel ni mbëri yéen da ngeen lan laa ko mën a tudde sax parce que supporters yi ñooy nekk ci erreur yéen ñëpp benn ngeen. waaw xam nga tey ñun duñu ay ennemis ñun ñoo bokk aar bi ñuy pratiquer mooy lan muy làmb. yaa ngi dégg làmb nag bu jotee kenn ku nekk bu ci lekkee avance moromam c'est la guerre day metti yaa ngi mais en dehors de làmb nag bon nous sommes des êtres humains ay frères lañ ay jullit lañ yaa ngi dégg ñoo bokk li ci gën a neex na ñun ñëpp ñoo doon kaf di tooñante. yaa ngi dégg muy Boy Niang Reug Reug Balla Gaye Eumeu Sène Alioune Seye 2 sama doom day Tapha Tine xam la muy man ñun ñëpp doon tooñante
mais nag Reug Reug ak Balla Gaye ñoo la gën a sonal ak Eumeu. waaw ñoom ñett ñi ñoom non ki ma ci gën a sonal nag muy Reug Reug non kii nu sax non Eumeu Sène. non Reug ay pom Eumeu Sène moo doon sànni ay pom. non Reug Reug moom ma doon sànni ay pom yaa ngi dégg Balla Gaye di ma sànni ay orange ah Eumeu Sène moom ay waxam la yor ci suuf waaw moom mooy loolu xam nga gars yi moom ay borom baax lañ vraiment li ci gënoon neex nag moom mooy kaf beeg foo beeg ree bi loolu dafa nekk li nga xam dañ koy rafetlu yaa ngi dégg tey kenn ku nekk mënoon a toog jàpp ñaamburam ñëw ba dëkk jàmbur xam nga am sa caractère bopp mais defoo ko da ngaa ouvert kaf fii foo ree xam nga dafa nekk loo xam bokk ñun ñëpp ñu lekkandoo dafa nekk loo xamante ne man dama koy rafetlu vraiment. macha allah waaw vraiment maa ngi koy rafetlu daal. macha allah Lac ñaari comportement dafa am muy ci sa présentation ak Ada Fass ak suuru MMA bi parce que suuru MMA bi image yi génne nañ ko bi nga doon seetaan combat bi day mel ni Alioune Seye moo doon bëre. ñu ñëw ci image boobu nan la dikkee ci yow parce que donte sa adversaire la mais en tant que sénégalais nga soutenir ko mais ni nga yëngoo dafa ëpp. waaw mais noonu la xam nga tey mën naa ne en matière de MMA. ak làmb du benn. lu mu bon Ada ak lu mu nekk sama frère. ak lu mu nekk doomu sénégalais yëpp. buy yëngatu ci beneen sport. dañ ko ci war a taxaw comme ni ñu ci taxawoo rëg-rëg. yaa ngi dégg ñëw nañ bon xol bi sot na. ñaanal ko ci yàlla may ko ci ndam te noonu la fa demee. yaa ngi dégg fekk naa ko fi muy préparé woo ma ñaanal ko ci yàlla ko yàlla jàppale yàlla taxaw ko. xam nga la ñu ñëwaat ñu supporté ko. waaw. ñu supporté ko bon yàlla dafa waaw mu ñëw ma ne ko yow yaa waxoon ne ndam bi maa ko moom ca boog naka dal waaw. mais foofu tamit gars yi ñu ngi lay tooñ ñoom Balla ñoom Eumeu. waaw mais noonu la gars yi ma xam nga moom seen i mbalak la ñu yor. waaw ku nekk di yuuxu aada ma la ca boog na ko dal. waaw. ok na ko dal ci suba si nag ñu ñëw booy bi yor beneen xar kanam bu bokkut ak bi mu yoroon ci MMA bi mais bi ñu ñëwee yéen ñaar bi ngeen toogee nii. mu changé kanam bi mu yoroon ci MMA bi ak bi mu jàkkaarloo yow nan nga ko jàngale. non xam nga man amul lu may jaaxal. man façon kanam bu nekk gis naa ko. en fait que xam nga loola bett man la. waaw ñëw naa yàpp nañ ma nag parce que nit bu ñu la yebee rek nga xam fu ngay taxawee. waxtaan naa ak ay kilifa ñu am na ñu waxee ak man. bon ñu ñëw taxaw présentation bi présenté wuñu sax. parce que loolu nekkul woon fi nga xamante ne moom moo ñu war foofu noonu. parce que loo xamante ne ci diggante promoteur bi la ak CNG ñun lu ñu war moom mooy ñu doxalee ni nga xamante noonu la ñoo yabee. ñëw naa nuyoo naa ñëw taxaw. en fait bon moom jóg na ñëw na ci man ma jóg tàllal ko loxo pour rek gars yi xam ne bon présentation rek lañ fi ñëw pour def nii. automatiquement ci la di jàll sama poqataa ma bokk ko. mu génnaat ci la ma buuxee nag léegi moquette bi nga xam moo jóg ci suuf. ci moquette boobu la laa faqastal nag ma toog ci pono bi. mais ba ma jógaatee ba téye ko nag après ci laa ko dóoree avant bras mu dem tartarifee. yaa ngi dégg bon xam nga ñun tey c'est la première fois man ma génn yaa ngi en matière de grand frère nga génn dem beneen réew kon donc comme dañoo ñëw pour yaatal. yaa ngi dégg ñu fexe ñu bëgg suñu culture kon lépp li mu fa war a def rek dafa war a rafet. yaa ngi peut-être xelu xale moom moo ko jàpp mu doxalee noonu mais allez boo gis am na retour nag. non allez boo gis am na retour. parce que xam nga la moo tax. dootuma ko may. parce que tey dama yaakaar ne ñun fu ñu jaar. fi ñu jaar respecté nañ suñuy grand frère. ba bëreeg ñoom daan leen. yaa ngi dégg manque ñu leen de respect jox nañ leen cër dama nga dugg samay kii sama ñi nga xam ne grand yi ma bëreel yëpp. ñëpp dama leen jox cër. yaa ngi dégg voilà tey mënoon naa ne bon duma bëre ak moom parce que def fi loo xam ne tax na ñuy wax. yaa ngi dégg mënoon naa xoole ñeneen am na ñeneen ñoo xam ne gën nañ prouver ko moom li mu prouver. mais boo gisee ma may ko parce que nit ñi bëgg nañ ko gars yi bëgg nañ ko mbaa boobu ma jël ko may ko. mais lu mu bon respect dafa baax ci doomu aadama. mais comme dox na loolu. ba def acte bu mel noonu. ba pare mu koy ndamoo di wax lu nekk maa ngi koy xaar. nee na nag regretté wu ci dara parce que nit bu ngeen xasee xaatim contrat rek làmb moo leen bool làmb ja commencé na de. waaw d'accord naa waaye giñ naa ko ci Serigne Babacar Sy boo xamul li ma la guuxal. du ma ci boolante wax gu bari mais xoolal gis nga jàmbaar. mooy li ma la wax rek respect dafa baax ci doomu aadama te moom da nga koy xool nga xamante ne kii maanaam dafa mel ni maanaam moom dafa am problème tête te loolu baaxul da ngay jox cër say mag bu ñu nee làmb taxaw na d'accord làmb la. làmb la mais cër bi dafa bokk ci suuf. waaw c'était pas normal mu ñëw di ma bëmax. waaw c'était pas normal mais am problème
nee na yeneen face à face dina amaat ñaar moom mooy am je l'ai dit à Makan wax naa ko Makan ma ne ko ñaar moom mooy am waaw wax naa ko ma ne ko ñaar moom mooy am lii la maanaam bu ma laalaatee soo bañee sa làmb am bu ma laal bañu ma ko mu ñëw taxaw sama wet bañu ma loolu moom pour jaay làmb la mën na wax lu ko neex nag mais bu ma laal bu ma laalaatee na jàpp ne làmbam mooy yàqu na avertir naa waa CNG yaa ngi dégg wax naa leen ko nee naa leen bés bu loxoom cofatee ma giñ naa ko ci Seydina Muhammad dina doyal sëkk ci man billaahi wallaahi taalaahi barki alxuraanul karim lu muy bañ dinaa ko def moom mooy dinaa ko fekk ba fa mu nekk lépp lu nekk ci yaramam dinaa ko tànc bu yeboo mu def loolu ci boppam bi voilà dama bëgg mu xam loolu bu ma jegeti bu ma laal bés bu ma laalee nag lu ko ci fekk rek na xam ne moom moo de wax naa ko waa CNG wax naa ko promoteur bi un point un trait. ok loolu nga ci am looy wax mais moom ni mu la ñimee jaaxalu la parce que bu jàkkaarloo yow day mel ni moom amul adversaire Lac de Guiers roi la amal adversaire parce que mi ngi la ko doon liyaar bi ngeen sorante. waaye moo daan te bàyyi ma waaye nag yow Lac de Guiers mën nga taxaw ak moom ci nu mu tudd sax ci caméra yi nga ñemee ko de mais buñ duggee ci biir géew gi bu yeboo li ma ko wax na ko tax non bu yeboo moom lépp lu mu mën a waaj na ko waaj rek waaw fu mu ne nii daf ma gën a yee nag. ok pourtant nag daa mel ni combat bi mu paasee bari na ñuy collé TikTok ñuy wax YouTube Kane Lac de Guiers dafa dugg ci combat moo xam mu xam ko wala mu wax ko wala mu bañ ko wax. waaw mais coow du jëpp amul problème comme ñoom ñu ngi koy wax rek. leneen ci def ay détails la. mais na xam na ne am na client. Serigne Babacar Sy xam na loolu. incha allah bu neexee yàlla. Jël Diop Sangomar la de borom le gouverneur de town. waaw noonu baax na. waaw noonu baax na dañ bàyyi ba yegg ci rek waaw. ok am na solo keroog nan nga gisee innovation bi nga xamante bi ni moo am ci signature bi ak li amoon ci MMA bi aussi tamit te nga xamante bi nii doomu Sénégal moo ko def muy Makan Mbengue beneen bi Eric Favre. waaw xanaa moo danta di rafetlu premièrement li may njëkk a wax moom mooy suñu mbokku mbër yi fa ñëw lu ko mel ni comme Balla Gaye teew na ci. xamala Eumeu Sène teew na ci Tapha Tine teew na ci. yaa ngi dégg mu nekk loo xamante ne ñun dañ koy rafetlu ñoom grand liiru maa ngi koy nuyu en passage ak grand Dieye non grand liiru dawul maa ngi ñëw bul ma dugal yaa ngi dégg ay ñoom grand Dieye Abdoulahat yaa ngi dégg gars yi fa teew bari na vraiment di rafetlu li nga xamante ne moom la kii promoteur bi def muy grand Makan yaa ngi dégg Eric Favre moom tamit def li nga xamante lu rafet la vraiment di ko rafetlu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yokk parce que moom tamit mu ngi am lu muy doxal ci cadre lutte mu ngi am lu mu ciy doxal loo xamante ne ñun ñëpp dañ koy rafetlu yaa ngi dégg di nuyuwaale Beuz vraiment mbir mi rafet na trop jàmbaar nga dëgg Beuz yàlla na la yàlla taxawu ci lépp waaw yàlla jàppale yàlla yokku la ci barki Seydina Mohamed parce que Beuz dafa def lu rafet nag bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax waaw ndaanaan la nga mujjee ñëw par di fi def lu mel nii waaw vraiment ñu ngi rafetlu li ngay def yaa ngi jël ci doomu Sénégal yi di leen yóbbu pour ñu pratiquer beneen sport xam la loolu dafa nekk li nga xamante dañ koy ndamoo daal waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yokk Beuz xam la di nuyu képp koo xam ne staffu Eric Favre nga nekk yaa ngi dégg ak képp koo xam ne staffu Beuz nga nekk vraiment liggéey bi rafet na ñu ngi leen di ñaanal yàlla mais Makan mention spéciale ci Makan vraiment Makan moom bon dañ bàyyi ja doom ja waaye moom mu ngi dox ci parce que boo xoolee dama la jox exemple nga jël ñaata personne ñoo xam presque jël nga moitié ñi nekk ci làmb ji dagg leen billet yóbbu leen ba Abidjan jox leen loose leen jox leen ñu lekk ndékki añ reer non c'est pas facile loolu ban budget la budget bu mat sëkk la kon donc kooku bu defee lu mel noonu dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla taxawu ci lépp yàlla jàppale ko yàlla yokk ko ba lii nga xamante ne moom la am muy sitam bii nii ak yeneen yàlla teg ci loxo ful ko vraiment di ko rafetlu bu baax a baax. macha allah bala ngaa sant gërëm aussi dinañ ñëw parce que grand contre petit ci yow la njëkkee tàndar nga fi laa mais kii xale ba Papa Sow bi muy génn nga daan ko ak ku ci mel ni Boy Niang bi muy génn yaakaar naa ne yéen a bokk ngeen ci ñi njëkk a bëre arène nationale ci combat yu mag ba ci Siteu moo ci mujj mais est-ce que échec boobu ñooñu échec est-ce que loolu mën na dal Ada Fass. ci kàttanu yàlla incha allah day échec waaw nee naa la combat bi kafuma ci foowu ma ci réew ma ci. ndax lan waaw parce que allahu akbar mu daan kafuma ci combat bi de
non dama kaful laa la wax. kafu ma ci foo ma ci réew ma ci moom bu yaakaar dama ñëw pour foo. bu yóbbu mu dajaloot ay bagages ñëw ma pour foo sax. ndax da nga gis ne changement daf ci am. waaw parce que moom dafa ci benn côté dafa juum warul woon duggee ak man ci gaam boobu noonu. waaw warum dugg ak man ci gaam boobu noonu. waaw parce que dafa am ñoo xam dañoo nekk sama ginnaaw. am kàddu yu ñu wax ak man. yaa ngi dégg. léegi comme moom dugg naa ci man gaam boobu noonu. nañ doxal bala 4 avril. ñu dem ci quoi. waaw nañ doxal ba ci 4 avril rek. ah doo ko regarder rek xool ba xam. non mënuma ko regarder di ko regarder nii pour mu toogee à côté. déedéet dama koy bàyyi ni mu duggee rek noonu laa koy fekk si. mais lenn moom wax naa ko moom. nee naa la bés bu ma laalaatee. mu jël loxoom teg ko sama yaram. barki Serigne Babacar Sy ma gaañ ko. allahu akbar kon yaakaar naa ne yeneen face to face mi ngi ci suñu kanam mais nan nga gisee combat bi nga xam moo dox ci diggante Reug Reug ak Boy Niang parce que daan nga Boy Niang doon nañ dox sa combat ak Reug Reug sottiwul combat bi le 1er janvier la noo ko gisee. waaw combat bu neex a ñu noonu. te gars yi dañ ci dul bàyyi xel ah. parce que tey boo leen xoolee ñoom ñaar seen signature. li dal la dëgër sa dal na leen fa ñoom ñaar. kii ne ko bul ma laal. yaa vu xam nga laalu ko. voilà parce que am na loo xamante ne xam na li nga xamante moom mooy tegu ci kawam. waaw moom li nga xam ne yoon daf ko may. tey nekk na combat boo xamante ne combat de choc la. combat bu neex la. waaw mais ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk bu mu ci xeeb moromam. waaw mais Reug Reug bu mu yaakaar ne Boy Niang mënul bëre. bu mu yaakaar ne Boy Niang mënul bëre. Boy Niang mën na bëre de. lu leer laa la wax mën na bëre. mais chaque jour que jëfee rek yaa ngi dégg bul ne waa d'accord il faut nga am confiance na yow yaa mën yaa kii. mais bul ne Boy Niang mënul bëre na fi mu ko jàppee léegi bu la xañee jàpp bi nag nooy def. ah waaw léegi bu la xañee jàpp bi nga ne ko su ma la jàppee. léegi bu la xañee jàpp nooy def léegi. voilà mu ngoog. te Boy Niang boo jàppul ngeen moom daf ciy bëre. waaw. voilà da ciy bëre moo tax léegi bu la xañ yow mi nga xam da nga bëgg a jàpp. léegi bu la xañee jàpp bi nag nooy def. loolu tamit seen xeex yi méngoo na. ñoom ñaar seen xeex ndax méngoo na. Boy Niang moo gën a jam ay direct. parce que Boy Niang day viser. waaw Reug moom day xuus jam ba pare indi ay crochet. waaw ñoom ñaar seen i xeex xaw na wute tuuti. parce que kee dina jam dina génn crochet muy Boy Niang. waaw mais Reug Reug moom dina jam ba pare day daw attaquer ak ay coup. waaw ñoom ñaar xaw nañu wute tuuti. parce que kii day viser kii sniper la. kii du sniper kii mitrailleuse la yor. am na solo waajal nga Boy Niang mystiquement ban saaru mbër la bu naqaree waajal bu lese wala bu. non du bu lese de. loolu leer laa du bu lese de ku yaakaar da nga koy atteindre carrément ci mystique. yaa ngi nax sa bopp de du noonu de. il faut nga jug ci bu baax a baax. il faut nga jug ci bu baax. waaw laale nañ xam nga man xaw ma Reug Reug lu muy saf. parce que laale wuñu ma ak moom. mais Boy Niang mi nga xam ne laale nañ xam naa lu muy saf. waaw. am na solo cant ak ngërëm ñeel na la kontaan naa si yow. waaw bëgg ci yow ah bëgg ci képp koo xamante day bëggee Lac de Guiers numéro 2. du nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp tamit ah. lépp loo xam ne neexu leen biir Abidjan mu am fa ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp. di wax ne c'est loi de sport. sport moom noonu la des fois da ngay gis ñoo xam seen yaram day tàng. des fois da ngay gis ñoo xam seen yaram du tàng. de toute façon ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp. di nuyu ñëpp ñoo xamante ne nekk nañ fa. xam la monsieur le maire tam ñu ngi ko fay nuyu bu baax a baax. di ko ñaanal yàlla na ko yàlla taxawu ci lépp. yàlla jàppale ko. ci barki Seydina Mohamed di nuyu ñëpp. bàyyiwuma kenn. yaa ngi dégg sama membre de famille sama doom nday nag mention spéciale ci moom muy Aline Sey 2. waaw Jazz moom il est exceptionnel kooku moom. maanaam am na yoo xamante ne boo yàgg di wax sax day yàgg da nga kaa nopp. fekk du loolu bëgg la ci biir xol. pour nit ñi xam ne man sama diggante man ak moom. yàlla moo ñu boole. yàlla moo ñu boole mu bëggal ko sama bopp. man bu ma ñëpp mere woon moom dong bu ma merewul man sama xol sedd. parce que bëgg bi ma ko bëgg la. kon donc Alioune Seye 2 maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may wér may la gudd fan. ah yàlla xaaral ma ñëw rek yàlla maa ngi pourtant da ngaa fël sama gémmiñ yàlla may la wér may la gudd fan. yàlla yokk la ba nga doon champion mag ci barke Seydina Mohamed ci say barke waajur sa waajur bu jigéen yal na yàlla guddal fanam yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed sa waajur bu góor yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana di la ñaanal yàlla nga am combat nag. bu nekkee Eumeu Sène yàlla na nga ko daan jël bu rëy après bu ñu paree nag
li Modou Anta wax rek man maay génn dem bëggante ji indil la nga takk xam nga sama doom ndey te ñëpp man maay génn dem bëggante la indil la nga takk ndax sama waay nga sama doom ndey nga di nuyu waa Ikir Waalo ñëpp bàyyiwuma kenn ñëpp bàyyiwuma kenn ci Ikir Waalo di jël nuyoo bi di ko jóg ci loxo Grand Roune xam nga la Père Ali sam papa yal na yàlla may ko wér may ko gudd fan di nuyu ki nga xamante ne moom mooy grand mambu waa Ikir bi ñëpp képp ku ci am combat yal na la yàlla may ndam yàlla taxawu la caat bu waalo sama petit frère xam la ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn Macha Pereira waaw bàyyi ma Ndiaye ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ak kii Alioune Seye Junior Papa Dia sama xarit sama doom nday sama nuroo waale Papa Dia yal na la yàlla taxawu yàlla jàppale ci lépp yàlla may la ndam lu rëy ci barke Seydina Mohamed maa ngi nuyu ñëpp su ma limee damay jum mais maa ngi baalu àq ñëpp di leen wax rendez-vous le 4 avril incha allah bu naxee yàlla di woo waa géej waaye ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi leen di ziar di leen béggee jërëjëf. macha allah mbokk yi mi ngi noonu le sponsor de Waalo la Jato de Waalo moom lan dalaloon tey muy Lac de Guiers numéro 2 di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production Sam jërëjëf.